Moustapha waa Bamba TV di serviteur Seydina Aliou Seck nga xam ne liggéeyam yëpp da ko jëmale si kër Cheikh Seydina Aliou Seck yi moo ñëw di la nuyu di la ndokkeele si sa bisu maam bi di Cheikh Seydina Aliou Seck mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa waxoon na ko sudul woon ak man di yow léegi bis boobu nag waa Bamba TV ñëw di la si ndokkeel di bëgg def ay laaj ci lu waral bis beeg yu nu mel ak bëgg a xam maanaam bis bi maanaam kan moo ko njëkk a woote ngir Cheikh Seydina Aliou Seck incha allah barakallah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi di fay am nuyoo ngir jëmmi borom bis bi te itam daa baax ci ku baax lu wax sax bépp doomu aadama waaye ku baax bu toppee mbir di ci sax ku baax mu xam la sabab loolee ba tax man caa mbaax bis bi ku tedd gi sa maam ji baax ji sunu maam Cheikh Seydina Aliou mi sëriñu Alaaji Abdoulaye Seck seen maam xéwee ñu sunu rajo bu baax bii nga xam ne siiwal biirum kër gi rek moo ko tax a jóg yàlla na yàlla defal leen ci ndam te defal na ko bërëmate Alaaji Abdoulaye Seck ak sëriñam ba Cheikh Seydina Aliou dara jaaw wóol dara moo ko Seydina bayoon muy Cheikh Bassirou Mbacké moom Sëriñ Tuubaa sëriñ bi dafa doon bindkat moom Cheikh Seydina Aliou daan bind alxuraan mokkal ko lool mbind mi defee lool ba bokkoon na ci ña sa borom def ndimbal ba bu ñu seet ci kaamil baat bu waroo Seydina yi daan dem leen seet kaamilu Aliou Seck bokkoon ci kaamil yi mu daan seetloo du moom kenn nag waaye bokkoon na ci kaamilu seen su ngeen demee kaamilu Aliou Seck su ngeen ko seetee la ca nekk su oroog lii kon li ne fii du dëgg waaye su dëppoog lii kon bàyyi leen ko jël fomp jël deferaat muy bind kaamil nag di wax waxtu sébét jotee mu bind kaamil maanaam boole ko ëddee ji yónnee ji jiwu bi ci dugub ji ak gerte gi ak ñebbe ya ko demee yónnee ko sëriñ bi ak mag ñi wala mu demal boppam mag ñi gunge ko mu jox ko sëriñ bi ne ko addi jaa ngi nii jiwu bi ñu fas yéene liggéeyee ko liggéeyal suñu bopp nag mu ngi nga ñaan ci suñu neemu barke noonu laa di yóbbu kaamil yi su ñëwee sëriñ bi jox ko ay daa ak xaliba mu del si at Saalum di bind boole jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla di ak liggéey ak faj soxlaay doomu aadama yi di ko def bu loolu jotee ñu jaay tool bi mu génne asaka ja ne sëñ Bamba du ma ko yët lu leewut lu sellu dafay génne sàkkaat yi jox ko ñu ko doon liggéey ak ñu ko yelloo génne ci lay seen la cay seen wàllu ñoom ñu ko doon liggéey doo ko jël tool ba def ko ci ngise jógal boppam mbaa mu jël taal ànd ak taal bi mbaa mu seet ñi mu wóolu jox leen ko ne yëtal na ko mbërëm yàlla moom mbërëm yàlla ma daan wax sëñ Bamba mbërëm yàlla mi la ko daan wax mbërëm yàlla mi foog naa mbërëm yàlla dul koy daanu moom teel naa tontu bayta wa si Amadou Khadim doon wéy te booba sunu borom dogal na bayt wa siiwagut ndax am na jamono mu waaye bu am mu xadimaat ak gis bu loolu taalibe yi xam xanaa jaawartu boobu nga xam ne soo ko mokkale sëñ bi ne doo dem sawara gannaaw taalibe nga wala su li sulaalee ak moom doo dem sawara yooyu la taalibe yi fonkoon su ko mooyee seeni jàng daal mooy yoonu sëñ bi ci géej gi daan jàng bu ñu daan gàmmu mooy diggante Korité ak Baafali ñu liggéey ca lambar na màggal ga fay na ko bari saxaay loolu lañ daan wax neen dugg gaal dem Màkka man duma dugg gaal dem Mbàkke neen dugg gaal dem Màkka neen dugg gaal dem Màkka neen dugg otoraay dem Touba otoraay de Touba laay dem bari saxaay maanaam yooyu na muy daan fanaane gars yi di daanu da nga gis ko xam ne bu ne foddet daal di jóg si ñu sàkke laa la wax de ca yooyu daw ñu ne ko xool ba mu wàcc sa bam si ñu sàkket am na ñoo xam ne dañuy dem ci gannaaw kër yi fekk fa garab gu ñu mbuut ñu yéen ko indi bécc ko su bët sité pour ñu toxaale ko bu jàng ngi goxee day ta mbooloo bi yëpp te kenn da koy indi ñii taxaw ci dugg ci biir sébbu du ñu lakk seen yi lakk muy daanu rek yooyu jamono nag ci la saa borom dogal nag kaamil yi mu daan bindal sëriñ bi nag bi mu ci bindee ñu ne ñeent fukki kaamil ak juróom-ñaar fukki xaaj boo xam ne dafay dalee ci këf yi jëm suuf wala mu ne ca laan jëm ci këf yi loolu juróom-ñaar fukki la ci bind ak ñeent fukki kaamil boo ko boolee muy juróom-ñaar fukki kaamil ak ñeent Cheikh Seye juróom-ñaar fukki atlam ak ñeent kon at mu ne bindal sëñ Bamba kaamil ci li mu dund waaye ñaar fukki at ak ñett la la ànd ak sëñ Bamba bi mu nekkee mu dem gànnaar jox boppam sëñ Bamba ak bi mu wàcc liggéey ñaar fukki at ak ñett la moom waaye liggéey bu dee mooy liggéey ko sëñ bi ànd ko na seen maam yu baax Alaaji Abdoulaye ñoxati ak mag ñu baax ñooñu kaayil bu mujj bi nag ci la ko sëriñ bi nee ko Aliou Seck mu ne ko alxuraan baax na lool di
sallallahu alayhi wa sallam mu nu ko indil di lettre soo borom mu ñuy giinde du ñu digal di ñu tere waaye nag kaamil bii nga indil ma saa borom defal na ci loo xam ne defalu mosu ko ci defal benn jaam boo xoolee kaamil ba saataare benn bu ne fukki bind ak ñeent la def ca xar mu ne ca kaamil ba la mu tàmbali alhamdulilah bi amina ba ci minal jiiti wa naas yi xar mu ne fukki bind def ak ñeent mu ne benn xar nag boo ko si jàngee di koy jiite boole donte ko man la alxuraan ne bu àggee ci suuf ci fukki bind yi ak ñeent ne sa yaram alandu safara comme jàmm ko sab yàlla nga texe nga tey texee ëllëg sëñ Bamba sëñ naa nag daal di ñëw ne kon gannaaw loolu la ñu ko wax ne ko màggal góor gu ñëw Ibra Mbóoj nag ak Jëfe Mbóoj ay waalo waalo lañu Ibra Mbóoj moo jur góor gi Mourou Mbóoj ak Sëriñ Yuusa ca ak Yusufa Mbay ca Banjul ñoom la si naa li booya dalal bisa benn bis alxuraan ñetti xalawa foofu alawa teg ci loolu Sëriñ Yuusa mi mu jur ma foofu alawa teg ci pooji Yusufa Mbay yi foofu alawa teg ci pooji Ibra Mbóoj yi nekkoon bisimilah yi ne leen baa siin mi mara moom góor gi Ibra Mbóoj moomu nag jur Mourou Mbóoj moomu dara Sëriñ Yuusa jàng moo doon borom wërsëg wu rëy bi mu béy ko Jolof dafa ñëw dal jaariñ xam barke lool di jënd gerte këwur soo demati këwur ba génn ca marché ba jëm ca géej ga dafa fekk weñ yu samp yu am ay bën ku xamee da ngay dem këwur xoolal loola ba ngeen fa demee na jar dem fa soo xoolee ba weñ yooyee foofa la Ibra Mbóoj doon jëndee gerte muy suusu koy soo dem montagne sooy dugg ca géej ga sa càmmoñ sa loo càmmoñ fa la nekk maam Ibra Mbóoj moom ak Jëfe Mbóoj ñoo bokk déeg baay Jëfe Mbóoj moo jur Faatu Jëfe mu jur Roqi Faatu mu jur ma man moo jëkk a màggal Seex Sidina Aliyu Ibra Mbóoj moomee nag moom lañ joxoon soxna Aram Awa yaay seen xosulaay mujj toogal Seex Sidina Aliyu mu denc ko fukki at ak ñaar mos ta am biir bokk tuuru sax mos ta am doom waaye gërëm na ko ndax soxna si dafa baax saa waaloo ko mayoon gërëm ko lool bëgg ko lool soxna si déggal ko ndigal lool te seetlu lool te bëggul baax te bëgg ndam muy ñaanlu ngir mu am doom mu të mu dem ci Seex Fanta Maare fanaanoo ko ne ko dama am soxna su baax bëggoon ku ma ñaanal mu am doom mu ne ko nu mu tudd mu ne ko Adam kan la tudd mu bët seet mu yeewee ko ne ko du am doom ci yow waaye dina am doom ju xam mu daal dina ko gannaaw mooy jekk génn Seex Sidina Aliyu nag adduna mu def ci xolam nag ne su fi bay koo gannaaw doom ñu nga xam ne Sidina la ko yéene ndax bëggum bëgg soxna si ak soxna si bëggum ko bëgg ca la ko rafetlu Seex Sidina Aliyu nag ba mu demee Sidina Aliyu yor ko dal caay am nag Muhammad xam ci Safiyatu am ci Xawsu xanaa ban barkeel na loolu moo ma boole ak seen Xawsu te nit ñi duñu xam la tax sama maama jëkk a yor yaayam bokk lan ne ko xam bu dul Sidina Aliyu ñun ñoo bokk dim ak moom loolu nag suñu borom dogal nag Ibra Mbóoj nag ne sàgg bi kon kaamil bii sëriñ bi jox la noo koy màggalee mu ne ko bis buñ gàmmu bu del see gën xuy si ma bis ba mu del see Ibra Mbóoj indi juróom-ñaari nag ñu rendi ko màggalee ko bis bii tey kaamil ba la ñuy màggal waaye màggaluñu Sidina Aliyu bi moom mu ni ko màggala booba ay at yu limu doo ko wàcc liggéey ndek fukki fan ak juróom-ñett ci gàmmu bi muy gàmmu xaat di màggal kaamil bi nekk ci lay wàcc liggéey moom màggal na boppam te mu ngi dund bàyyi sëñ Bassirou Seck kenn du moom loolu màggal gi dafa am lu mu làmboo demu sëriñ moom màggaluñu ko dañ cee sant saraxaluñu sëriñ bi ndax tax saraxaluñ ko mooy góor yàlla yi mel ni moom yombut waaye góor yàlla yàgg na fi nekk di tëggu ñu yaakaar ne yow la nekk duwul yow ñu dem ba mos a mujj jamono ñu dégg càmm si naay comme déggul càmm nag taalibe yi nañu xant nag dajee déggee bis boobee muy sant nag comme déggul càmm boole ko màggalu alxuraan gi kon jigéen màggal yu rëy mooy alxuraan ak jëmbi si naay wulu yàqal la te Aliyu waliyu waxtoo ko defale lu em di sattu xaliba wax naa sa yaram doobi sawar déedéet kon nga boole màggal alxuraan ak màggal Seex Sidina loolu mooy bis bii nag ñu di ko màggal fa tabarakallaahu seen waajuru baax wa sëñ Abdallah Cheikh Mamadou Alimatu ak Cheikh Mamadou Bassirou bi ne fi ak seen rakk kenn mosu leen man ci bis bi ndax seen bëgg-bëgg bàyyi la ñu àndaloon loolu nag moo sabab bis bi fa tabarakallaahu xanaa ñu leen xamal ne ñu ngi ci sant dee leen sant biñ tëddee bis bi nag Alaaji Ablaye Ñoxote ndax moom jëmmuloon joo xam ne kenn du moom jeex tàkk Seex Sidina Aliyu xuudale ko ak i bokkam ndax wax nañ ne bi dégg nga li Ahmed Salim wax dafa wax ne baara maram mooy ki ko jàngal dafa maam Aliou li ba dafa am baara maram xam Jibel maram xam Aliou maram xam Souleymane maram xam Ablaye maram am Aysuru maram
am na ñeneen ñu doolee ko waaye ñooñu xam ngeen ne yéen leen dégg moo tax mu tuddee ko noonu Ablaye maam nag lan moo tax mbokk ñi ndeeg baay yàlla bendeel ko nii mu bendeel ko yàlla tey ànd ko baax mu dimbale ko rek la waaye kenn mënu say bokk sëñ Bassirou Seck nee na man bu kaare yàlla rek ko jagee maa la man ci lépp yàlla rek ko jagoo kon su fekkee dafa man ay bokk am na lu tax waaye bi muy jàng sëriñ bi dafa def ni ko Ablaye joxate ca wanag wax nga xam ne balaa ngaa néeg dem ci néeg sëñ bi jaar néeg Ablaye joxate wax na am na benn bis sëñ Ablaye joxate génn comme ni ko sëñ Ahmed Sall waxee lu siiw la lu bëri la génn dem di waxtaan ci ron garab gi fekk ay doon bàyyam la fa nekk ñu bokkal bëgg-bëgg rek la bi sëñ bi génn ba seen ko dafa ne Ablaye góor mu dal ko romb rek jaar ci gannaaw sàkk dugg ci bu fekk fa ni ko ñii ngay xool bër yaakaar yéen a bokk yoon tey bokk la ëllëg bëgguma nga jaxasoo ñoom tey bëgguma jaxasoo ñoom ëllëg loolu benn la sang loolu nag sangam bi yàlla da ko fàggul bu yàgg ndax sax si naa li muy giir a ne jamono muy yëngi nii jege lool diggante jaañeen jëm cekkeen muy bu fi nii booroon ndox bala naaj bi gën tàng àgg doo sonn muy xéwlug Saalum man fa gënee jamono ba am juróom-benni at dafa nekk ku ñuy wax jibel soxna mooy maam jibel soxna mu jël sëñ daam soxna mi nga xam ne taalibe borom Bàmba la woon ak Muuru Bàmba ci kër Maali ku bëri njabootu góor la ak ku jigéen nag waaye moom magul si naay te ñu bokk benn baay bëggul si naay jeex tàkk si daal yàlla dogal na benn bis ci muy Seydina Aliou baayam foo digg sukka bind benn saafara def ko ci benn këll dëpp ko nële génn dugg ci wàlla ñoom ñu ñuy ak tout tànk moom Seydina Aliou Seck ak maam Jibel ak moom Muuru Kanni ak Fatou Kanni ñoo bokk ndey ak baay Fatou Kanni moo jur moo jur sëñ Modou Lamine kon ni yaayu Cheikh Modou Lamine la ñoom ñett yi nag ñoom ak Seydina Aliou ci ay fan benn bi la sëñ bi foofu alawa tegal leen ñoom par ñett la sëñ bi daan del jàng wala par kenn buy jigéen ñett la buy góor ñett rek wala ñaar waaye mos a dala kenn alawa de mbind mi ëpp na lu pëggu ne benn mbind mi ëpp na ci benn lu pëggu ne moo tax ñett ñaar rek ku yàlla dimbalee ngoog biñ duggee ci biir néeg bi Seydina Aliou ne jibéloo mu ne ko naam booba sant amagul ay xaadir la ñu woon nag bëgg naa loolu mu leer foo di gisu ko xaadir la woon maam war sari xaadir la woon xaadir mooy tërëx bi fi yàgg moo tax man toujours li Ahmed Saloum wax dafa am waaye man Cheikh Al Yaasin may netti ak sama baay ndax sëñ Bassirou Seck moo wax ne war ngaa jàmbaar yoon ndax sa baay dafa jàmbaaroon mun ma soo sëñ sa amul ak kenn ci fasaa moo wax ne en 1940 bi Seydina Aliou génne jamono ne sëñ Ayla lañ gàmmu ne ci jëlaku na kër ci góor gi Malick Pundi mu ne waaye sa baay moo gàmmu gu mos a gàmmu sëñ sa baay ko gàmmu kon loolu mu mel ni bi loolu amee suñu borom dogal biñ duggee ci biir moom Seydina Aliou Seck Saloum ne jibeel mu ne ko naam mu ne ko Muuru Kanni mu ne ko naam mu ne ko nañ daal saafara si bàyyi si mu ne ko ah bàyyi buñ naanee saafara si bu diggee fudd si ndigg de boo mag fudd digg lay wax mag du saaga fudd digg lay wax mu ne yéen a ñàkk ful la nañ naan saafara si yéen man maa ngi koy naan moom Seydina Aliou nekk dañ ko benneel mu dindi lëy bi teg ci suuf jël saafara si naan ko foofu këll bi dëpp ci bopp bi rek bàyyi yi nañu xëcc ci biir mu sàddi këll bi waaye bàyyam nangu da waaye nag xam naa ne moo ko naan waaye dafa ne Yacine Boy Cissé Yacine Boy na ko naam sang bi mu ne ko kaay mu ñëw sukk mu ne ko lumu mu ne ko laayal ma sa ñetti guni yi ku ci naan sama saafara si sax dama ko mu ne ko kenn defalu ko Aliou de moom Yacine Boy bi muy wax Aliou mu ne ko naam mu ne ko sa saafara si bàyyi si ko naan mu ne ko maa ko naan mu ne ko xamal naa yaa ko def bàyyam moo tontu ne ko Aliou sama saafara si tax nga di ko naan te joxuma la ko mu ne ko damaa xamee du naan gotteeku cey bu ñu ko mu jël benn naan xam lii mu ne ko duwul naan gotteeku moo tax ma naan ko mu ne Yacine Boy ndax xam nga xot maam Yacine Boy tooñ ne ko koo gis mu dem yaay ma ko dimbale yaa ni suñu yaay baax mu ne ko Yacine Boy Aliou sama saafara si mu naan ndax xam nga xot mu ne ko luy xot gi ku yàlla dimbale woon nag ndax barkeb Seydina yi moo ko samp dañ ko béy woon njaboot mu yor leen di leen yar ku judd mën a jàng mu jox ko Seydina Aliou ba loolu amee mu daal di ne luy xot gi borom Daaru Salaam ne ko xot gi de mooy nag fas wu xam ne dafay boot doom ji jigéen ak nag wuy boot doom ji jigéen mooy xot gi mu ne ko xam na di woo mu ne mu ne ko demal sa gétt ga nagu sangam jox naa ko sama sang bi ak doom jamay boot xool ma diw mu ñëw mu ne ko façon ma la joxoon te boot doom jox naa ko sama sang bi waa ko dugg ci biir néeg bi ñaanam hubbi gaal gi génn ma laa ne wopp walaa ne wopp la sëñ sa wax ma mi koy nettali mu ne walaa ne wopp booba nag nu ko moom ñun ñu ngi tàmbali suñu xam-xam ci koso maanaam koso mooy maanaam gi jël ñett yi ne léegi moom la jël leen ko ba ci moom mu ne ko jox naa la nag wuy boo doom ji jigéen
jox naa la fas wi boo doon jigéen ma naan gaa gi nii muy buum gi mu ne ko Yaasin mooy tur mu ne ma ko demal sa doom ji raw na moo tax ma ne nag ka jàngal Seydina Ali moo jàngal Ndiol Fouta Seydina Ali ji di mel ni alxuraan moo ko jàngal waaye kenn jàngalu ko nag ñi màggal ga wax naa la fa mu la sabab fa muy dalee alxuraan màggal gi lii rek ko sabab muy dox nag beneen la am juróom-ñetti fukki at màggal gi màggal nañ ko juróom-ñetti fukki at yoo xam ne mosuñ koo fomm benn bis ndax 58 moom 58 màggalam ba bisu tey màggal gii daaru la ma fekk ma ci benn dëkk moom mosuma ko wuute 58 ba bisu tey mosuma wuute màggal gi bi ma demee ba mata sol boobu ma gudd ba léegi nag mag ñi fi newoon si naa julleen maa ngi di xeewil nit ñi moom kon la ca des mën naa yaakaar ne it fa muñ ko woon muy 1941 bi mu wàccee liggéey yàlla dafa dogal xan moomu amuñu sañ-sañu màggal ndax booba mois de février bi fii war a gàmmoo bis boobu ci wàcc liggéey ñu boolee jooyee ak gàmmu de fukki ku la ko laaj da ngeen fukki fan ak ñett ci awril kon ci awril ci la sëñ bi génn jamono fukki fan ak ñett ci awril weeru gàmmu fukki fan ak juróom ñett bis boobee dañoo boole jooyi bon ak li ci diwén sa nag la ñu takkaayu nag dem ci taay fekk fa Cheikh Mourou Moussa Mbacké jàmbari góor yi man ñëpp nag kuy taay mooy sëb sëriñ daal di leen jox ndigal nag ci ndigal la ma amoon ci sëñ Bamba ñu commencé di ko màggal noonu la demee di waaxu nag bareen ñu jox ko koo xam ne moo ko moom wax naa ne du gaal li mag ñaa tax waaye mag ñi dañu doon dimbale ñun gune yi ndax sëriñ Bassirou nee na Bamba sët ci biir maamam laay defer baayam nee na mooy jubóog boromam lu mu defer du ci des ku dem Touba tey xam ne sëñ Sidi Moxtaar sëñ Muntaxa dem dañ fa loo xam ne doomu sëñ Bamba yi mënuñ ko du ma jeey sama baay ku fi ñëw xam ne Cheikh Modou Lamine Abdou Diama Serigne Younousa Cheikh Yacine Cheikh Bassirou ba ci Assane mii ba ci sëñ Xawsu mii nekkoon nañ fi di ay góor yu mat góor lu ne mën nañ ko waaye li fi Cheikh Ramata man ak li ñu mën defuñ ko fi woon waaye loolu nag ñoom ñooñu ko dimbalee muy wax sëñ Bassirou ji yaa tax yàlla na yàlla gën ñu dimbale yàlla bu ñu gémmee jiitu mukk lépp lu ñu làmb yàlla nañ daj yàlla na yàlla sàmm nu sàmmal nu yàlla na yàlla jofalal ñu bi jaa Ahmadul Xadim barke borom bis bi xanaa rek xaw na xat nit ñaa ngi bëgg nuyoo kon di daal dee magum foofu rek ba yeneen jamono am na fi ba bii day sama rajo bopp waaye rajo yi xëy si yëpp doon jox ngant nee ñu xaar ba ca baas ba ak yu mel noonu duñ ca amee mu xaw a doy waaw fa tabarakallah sunu góor gu baax ngaago sama xarit bopp sama rakk sama sëriñ sama baay yàlla moo ñëw da ngay xool fi amee saa bi li ma dool yëpp fi mu sama bàjj la ko jur muy sama jaam moo sama bàyyi boo ko bàyyi muy sama bàyyi maa ko mag ndax maa ko mag ci saa te maa ko mag ci taalibe gi kon lépp jaxasoo na muy sëñ Bassirou Seck dafa seet Cheikh Mourou Moussa Mbacké ci Taïf ànd ak Baye Daam mujj nafi sëtulaay mujj Cheikh Mamadou Habib borom kër Maali seet Cheikh Mourou Moussa Mbacké na ko sàng bi ñëw nañ seet si la ma indi lépp lu maa ngi ànd ak say mag yëpp waaye nag kii sama baay la Baye Daam lañ koy wax sëñ Mourou Moussa ne ko tigi mu ne ko moo ma dalal jàng sëñ Moussa ne ko tigi mu ne ko maay sëriñam sëñ Mourou Moussa ne ko tigi mu ne ko moo may sama xaaw sëñ Mourou Moussa ne ko waxaal ko ma dégg mu ne ko kii sama baay la moom sama bokk baay sëñ Mourou Moussa di tigi mu ne ko sama baay la mu ne waaw mu ne ko moo ma dalal baas yi mu ne ko waaw mu ne ko maa di sëriñam moo may sama xaaw sëñ Mourou Moussa ne ko da ngeen xam di ñu xamuñ ko loolu mbaax a koy maye kon ñu ngi leen di ndokkeel baax ci bis bi suñu borom bis bi moo toll nii tey bi ma ñëwee te yàlla ñëwee gir xii di ñëw ma ne man ta ñàkk mukk waxantu wëlu yu boo gisee dafa war di wax li nit ñi bëgg waxtu wu nekk su koy waxantu yàlla defee da ko soxla moom la koy yët taw bay ama saam naan taw day taw loolu laa wax seeti mbooloo mi taxaw ma ne man ta ñàkk taw di waxtaan wi yëpp day taw la te ñetti Mouhamed lañ teg ñuy waxtaan te kenn ku ne mën na Mouhamed mu mel ni kon loola moo sabab lii te kat xam-xam sëñ Bassirou ak ñàkk xam-xam ci yem ndox moom nangu ñaan rek la du seytaane kon màggal gi am na yëqiit ci ne lu fee bëgg mën na ko am te yàlla na am ci daraja Ablaye ñoxote waaye daraja Aliou Seck yàlla ko yàlla def noonu la demee sëñ Aliou Seck moo dégg sëñ Bassirou Ablaye Njoxote
pour mu yeggali ca ndax borom xam-xam bu ko mos a seet rek ni ma leen ko waxee ci premier xam naa ñoo xasal lay boole ku mos di sàkkloo am boo ñëwee mu jox la mari jëbu am na ku doon laaj bii nag ñaari yëf dafa ne Mari Jóob mi ñu tudd mooy kan Mari Jóob njabootam nga Baba Moussa njabootam ci biir réew mi njabootam nga ci Koungheul waaye maam Saawaalo moo waxoon ne dafa wees maam Matar Dieye moo wax ne dafa wees tërbiyu maam Saawaalo moom dama wees tërbiyu ndax ab ceddoo laa ta bokk pakala yëpp gën a baax muy njaboot Seydou Seck mu jël njànko Saawaalo mi mu jur jël Mari Jóob di njabootam nee leen jox naa si naa leen ngeen defal ma sama tërbiya loolu moo leen indi jëkkër gi pour mu leer góor gi Mari Jóob li ko jox si naa liw loolu la Saawaalo ko yëkkati boole ko doom ji mu jur ne ko yéen ñaar ngeen defal ma sama tërbiya ci si naa liw ndax ma tubaab tërbiya jeex naa ci nguur lekk dawaas looloo tax nag sëñ Bassirou di ko sagal moom itam bi mu tabaxee benn ci Touba Sall 1943 foog benn néeg tuddee ko maam Ndianko bii néeg sëñ Cheikh Mbacke bii mu tuddee ko Fann fajukaay bii néeg maam Ndianko ji bii néeg sëñ Cheikh Mbacke foofu lay dalal gat ñu baax ji néeg maam Ndianko mooy xajukaay bi waaye maam Ndianko da mooy ami nekk ci néeg bi néeg rajo bi suuf taalaajal sama ko yu sama ko fa dafa am lu ko sabab buur ko sedd walla muy jay buur bi buur dañ koy jay